asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm mais avant de commencer dama leen bëgg poser benn question ngeen tontu moom ci commentaire yi est-ce que jàpp ngeen ni kii di Wally Ballago Seck conseil yi mu war a am dëgg ci wàllu musique am est-ce que am na ko vrai ou faux rek laa soxla ci commentaire yi mais non temps yëpp yéen a gis coow Ameth Thiou Wally Ballago Seck Youssou Dieng Ameth Thiou gannaaw bu mu génnee ci sunu wala seen buzz wala sunu buzz day def benn émission ne kontaanul ci Wally Ballago Seck ñu bëri nag commencé nañ jóg par benn di ko tontu mais est-ce que Ameth Thiou moo nekk ci dëgg ou pas en tout cas kii di Pawlish Mbaye moom génn nee na Wally Ballago Seck ñu ko gën a jege ñoom ñoo koy liggéey même fekkee des fois am na yenn krog ba Wally Seck dëgg fële sa Vogue am na ñu jàpp ne Wally Ballago Seck bu mu naan coow li man la maay star bi maa tax lépp di xew donc da doon tontu mais peut-être tamit ci musique bi la bokk moo tax mais peut-être mun nga tontu di tontu waaye ci musique am na artistes yoo xam ne noonu lay tontoo mais en tout cas kii di Wally Ballago Seck moom dafa mel ni fu mu toll nii nag moom ñu ko gën a jege wala ñu ko jege woon ak léegi maanaam dafa am équipe bu bees ak équipe boo xam ne équipe bu ancien la tey jii mun nañ wax ni ñoo Ameth Thiou Amady Badiane ñoom ñëpp ci équipe ancien bi lañ bokk. waaye dafa am nee ñoo xam ne ñu bees lañ peut-être fu mu toll nii dafa mel ni ñoo bëgg récupérer place bi bon est-ce que jalousie moo bëgg am ci diggante kii di Wally Ballago Seck ak kii di Ameth Thiou parce que Ameth Thiou à chaque fois buy wax li muy wax mooy Ramadan ñeneen ñu bees ñëpp yi ñoom duñu wax Ramadan dañuy wax Faramareen musique est-ce qu'il y a une différence entre Faramareen musique ak lii di Ramadan wala est-ce que maanaam kii di Ameth Thiou place bu mu waroon am biir Ramadan moo ngi continuer di am ba léegi comme ni mu ko amee woon ba fi kii di Papa Thione Seck nekkee est-ce que dafa toog ba si yàgg xam ne moom kat place bu moo amoon wala gëdd buñ ko joxoon jox wuñ ko moo tax mu naan kontaan si Wally Ballago Seck wala Wally Seck est-ce que mu doon doxalee ak léegi nii c'est la même chose loolu moo tax mu ni kontaan si Wally Ballago Seck wala qu'est-ce qui se passe ba kii di Ameth Thiou en tout cas yàggul lool ak kii di Wally Ballago Seck boo déggee sax si ay kàddoom moom naan Wally Ballago Seck man sax maa ko jiitu biir Ramadan c'est quoi le problème ba tey jii kii di Ameth Thiou jégal lool Wally Ballago Seck ne kontaanu si Wally Seck mais bu fekkee ne sax moom nee na képp koo xam ne tontu na ko dina ko diggaaleeg ak moom parce que moom jàpp na ni Wally Seck rakkam la doomam la donc bu kontaanu si moom am na droit génn ne kontaanu si Wally Ballago Seck mais Sénégal yi bëri lañ jàpp ne peut-être waru woon génn wax ko en public peut-être moo na toog ak kii di Wally Seck wax ko ne ko lii moo tax kontaanam si moom waaye moom si biir waxam nee na bis bu jàkkaaroon kii di Wally Ballago Seck dina waxtaan ak moom te boobaa dina dégg je sais pas en tout cas fu mu toll nii moom Wally Seck ak ñu ko jege chaque jour kenn dina génn ne bàyyi na kii naan dugg na c'est quoi le problème. leneen loo xam ne mbégte la kontante depuis xam na koo xam ne la muy Fa Nera séeréer bu rafet séeréer bu xees macha allah en tout cas ñëpp xam nañ ko si wàllu TikTok bi mun nañ wax ne sax moo révolutionné lii di TikTok Sénégal bokk tamit si ñoo xam ne ñoo ëpp abonné si Sénégal nekk deuxième position Afrique de l'Ouest moom bokk na si top 5 yi alors Fa Nera moomu ne compte boo xam ne nekkoon na si tolloog 2 millions et quelques abonnés fu mu toll nii nag moom lay jaay et devinez ñaata la ko nar a jaayee 1 million non 2 millions non 5 millions non 10 millions non 20 millions la ko nar a jaayee compte boobu le moo ngi ko nar a jaayee 20 millions compte TikTok bi 20 millions la ko nar a jaayee am ñu ko proposé ay 2 millions 3 millions mais moom nee na non 20 millions la koy jaayee parce que moom xam na bu baax a baax réseaux sociaux fu mu toll nii ak compte TikTok boobu boo ko amee ba njëriñ la war a amal en tout cas est-ce que dina am ñu ko jënd fii si Sénégal ou pas waaye en tout cas daal peut-être d'une part elle a raison parce que fu mu toll nii nag réseaux sociaux dafa nekk loo xam ne mën nga si am lu bare ñu bëri tamit nañuy poser question est-ce que ñu doon suivre Fa Nera si compte boobule kenn bu ñëwee dafa def yeneen est-ce que day continuer ko suivre ou pas donc en tout cas nañ dem xool daal peut-être fu muy mujjee mais en tout cas compte bi daal sànni na compte wut compte bu bees nee na daal compte bële boo xam ne amoon na 2 millions et quelques abonnés da koy jaayee 20 millions peut-être man mun naa ko jënd wala yéen kam moo koy jënd
en tout cas mbokk internet yi Wassare Célébrité dafa leneen loo xam ne tamit moo ñu gën a neex si fu mu toll nii si Faynera gisoon nañ peut-être fu mu toll nii ba koor gi commencé ba léegi commencé na changé bu baax a baax fu mu nekkoon ñëpp xamoon nañ ko Faynera yaru teeyam ñëpp ko xamee woon ñëpp ko bëggee woon waaye koor gi ba léegi gis nañ nga à chaque fois muy génn waxoon naa ak sama yenn cas yoo xam ne sur le plat ma ko doon def ne Faynera si nabam wala si tiktokam day génn à chaque fois pas waaraatee mais tamit di def loo xam ne peut-être xale jigéen yu bëri bu ñu ko gisee ñu koy def mun nañ ko si toppandoo ba ñu teg leen si yoonu siraatal mustaqiim en tout cas Faynera foo gis fu mu toll nii moo ngi muuru am na sax ñu koy laaj est-ce que muuru bi da ngay continuer ou pas mu ni dina si tontu après mais en tout cas ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu daal di continuer noonu fu mu toll nii nag macha allah jekk na loolu si muuru bi mbokk internet yi Wassare Célébrité li la indiloon tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp nañu jël defal nañ ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Momo. Et n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes. Ciao, merci beaucoup.